bëgg ki ndaw ñi bëgg moo lay noppal mu di Ousmane Sonko ñu gis rek ay jafe-jafe ak i difficulté yoo xam ne dund na ko moom Ousmane Sonko ci at yi passé mu di rek ki fi nekkoon président di Macky Sall coono yoo xam ne tegoon na ko moom Ousmane Sonko jamono ji nag Sonko jàpp naa ne bëgg ko moo lay noppal waaye itam bëgg ko mooy tax ndaw ñi bëgg la ma jàpp ne nag boo ko bañee sa bopp ngay sonal ndax tamit ndaw ñi duñu la mës a bëgg moom Ousmane Sonko ñu nemmeeku ne langue politique yëmu ci ak kenn waaye itam Ousmane Sonko daj na ay jafe-jafe bari na askanu Sénégal woo xam ne mu leen xamal seen bopp ñoom xamuñu woon seen bopp ci guddi gu bët setagul lañ daan dox moo Ousmane Sonko bi mu dikkee la ndaw ñi xam ne ndekete Sénégal mën naa suqaliku waaye itam Sénégal am na ay ressources naturelles yoo xam ne mën nañ ko daal di utiliser liggéey suñu réew saa ñu koy jéggaani feneen loolee président bi fi nekkoon mosuñu koo proposé waaye itam mosuñu koo yëgal moom li nekkoon ci boppam rek mooy ndax ndawi Sénégal yi waaye jamono jii kii di Ousmane Sonko ba mu dikkee ba tey ndaw ñi danoo yeewu ba tax na kon jamono ji jàpp naa ne ku ko bëgg a bañ loo ndaw ñi da ngay sonn waaye itam boo moytuwulee feebaru cancer moo lay rey moom Ousmane Sonko daal jàpp naa ne bëgg ko moo lay noppal ndax ndaw ñi moom la ñu àndal jamono ji nag nemmeeku nañ ne langue politique gi le Ousmane Sonko yëmu ci ak benn mindeef jamono ji daal képp ku koy tëkkale sa bopp da ngay nax sa bopp wala itam ma ne sax dangaa dof moom Ousmane Sonko jamono ji waxuma la mag ñi waxuma la ndaw ñi waxuma la sax paa yi waaye Ousmane Sonko xale yi ndaw yi sax dañ koo bëgg moom Ousmane Sonko nag jamono ji bu retaanee askanu Sénégal wi ànd ak moom ñëpp dañuy daal di bëgg ànd ak moom mu mel ni rek kon jamono ji askan wa la ñuy bañ moo di Ousmane Sonko wax maanaam bu waxee yëkkatee kàddu rek ndaw ñi dañuy yoxaloo ngir bëggunu ko bëgg ñu seet ne rek Cap Manuel ba mu fa nekkee daal na fay def ay déclaration yoo xam ne bi ñu ko déggee dañoo jàpp ne lii tey la ko def ndekete Ousmane Sonko moom daal mujaddid ji ñuy wax rek moom la Ousmane Sonko tey jii la gën a nekk mujaddid mu mel ni rek fépp fu mu dëgmal ndaw ñi ne foofa la fu mu jublu ñu ne foofa la moom Ousmane Sonko kon jàpp naa ne ànd ak moom moo leen di noppal ndax coono bu nekk dañ na ko jaam ak pexem yàlla ak dogalam fii rek la ko yàlla mënoon a mu jëlee moom Ousmane Sonko jamono ji nag jàpp naa ne ànd ak moom mooy li nga xam ne moo war waaye itam mooy li nga xam ne mooy li gën a wóor ndax ndaw ñi moom la ñu àndal képp ku leen ko bëgg a xañ boo moytuwulee yow ci kàmbu ngay daanu moom Ousmane Sonko nag jamono ji fépp fu mu joxoñ rek ñu ne foofa la lu mu laaj ñu jox ko moom Ousmane Sonko loolee moom dong moo ko mën a am ci ndaw ñi lu ko waral moo di def leen xamal fan mooy Sénégal waaye itam xamal leen ci ban réew la ñu nekk ak ci lan la ñu nekk moom Ousmane Sonko ñime dëgg amul leen na demee ragal amul fit torop moom Ousmane Sonko ndax xeex bi ba ko Macky Sall di jàpp coono bu nekk dañ na ko moom Ousmane Sonko waaye teewul rek dafa raciste daal di continuer ab xeexam te xam ne rek yàgg-yàgg ku nekk ci dëgg la yàlla di àndal moom Ousmane Sonko ñu nemmeeku ne ay jigéen ak i paa ak i maire ak i mbaw ak i ndaw yoo xam ne rek dañ ko daal di bëgg sopp ko loolu moom Ousmane Sonko bu waxee rek ñoom ñëpp ñu àndandoo ree moom Ousmane Sonko mu mel ni daal Ousmane Sonko jamono ji daal amul kenn ku ko bañ ku dul ñi yàlla narut a dimbali dong ñoo koy bañ jamono ji moom Ousmane Sonko ñu nemmeeku rek ne jigéen ñi ñoom sax ñoo gën a am cofeel ci Ousmane Sonko mu Ousmane Sonko nag jamono ji coono bu nekk Macky Sall teg na ko waaye itam dafa assumé waaye itam ndaw ñi risque ànd ak moom jëmmam ji tax ndaw ñu bari faatu ci réew mi jamono ji nag ngir di ko xeexal maanaam ngir noteel goo xam ne ci la di Macky Sall tegal na ko ci kaw moom Ousmane Sonko jamono ji nag ma jàpp ne kon kookee nga xam ne ay ndaw dañ ko xeexal ba jóge fii kon ku ko bëgg a bañ loo ndaw ñi fi nekk da ngay sonal sa bopp moom Ousmane Sonko jamono ji daal kon li gën mooy ànd ak moom jamono ji daal mi ngi battre campagne fu nekk ci raison yi fu mu dem rek mu mel ni daal ndaw ñi dañ koy gën a topp wala itam sax garab yi dañuy sax ay nit moom Ousmane Sonko jamono ji daal kon jàpp naa ne coono bi mu daj ba mu nekkee ca këram ñu bari gàdde ko moom Ousmane Sonko julli ji ajuma ba dikk ñu jàpp ko moom Ousmane Sonko bu ñu dee xool taarixu Ousmane Sonko daal ci l'histoire ak ay coono ak i jafe-jafe du jug ci coono ak i jafe-jafe Ousmane Sonko bu nekkoon kuy fayantoo wala mu doon nit ku soxor kon jàpp naa ne ki la di Macky Sall fa mu nekk du fa am jàmm mook ay waa këram waaye nag lépp nag da koy def ci tekk ak teey ak dal moom Ousmane Sonko jamono ji nag nekk koo xam ne Sénégalais yi dañ koy xool di bëgg duñu xiif duñu mar moom Ousmane Sonko moom dong moo ko mën a am ci Sénégalais yi nag kon jàpp naa ne Ousmane Sonko coono bu nekk daal na koy daj bu ko neexoon daw génn réew mi bàyyi yooyu yëpp waaye defu ko dafa taxaw assumé xeexal réewam waaye itam ñi may joxe bakkanam ngir rek Sénégal jàkk waaye itam vision 2050 bi nga xam ne ñoom gis nañ ko moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye proposé ko Sénégalais yi moom Ousmane Sonko dem sax bay wax salaire bi nga xam ne moom lay fayeeku waaye itam dem sax
ba wax salaire bi nga xam ne moom la président di fayeeku te loolu Sénégal yi mosuñu koo xam mu nekk nag loo xam ne kon jàpp naa ne jubal jubbante bi nga xam ne ñoom woote nañ ko loolee Sénégal yi war nañoo xam ne lu dëggu la ci Ousmane Sonko kon jàpp naa ne daal kii di Ousmane Sonko nekk na koo xam ne ku ñu war a wóolu la waaye itam ku ñu war a sopp la ndax ku dem bay wax salaire bi ngay fayeeku waaye itam di wax ni képp ku lubal ci réew mi da nga ko daal di génne kon kookee jàpp naa ne jox kom réew nekkul ay nar benn yoon kon ndaw ñi xam nañ fa ñuy teg seen tànk ba tax ñu jox seen réew mi kii di Ousmane Sonko ma lay laaj nag ci commentaire yi yow noo gisee Ousmane Sonko defal ma sa jàngat ci commentaire yi te bul fàtte abonné ci les Talibé Sonko TV ndax seen njariñ rek la fi nekkal